que ma jël ko di ko. Vas-y, man maa doon def enregistrement c'est bon. Ah ok d'accord ma ne que man loolu moom ma gën a poussé à ce que man a attends comme demee noonu attends ma essayé ko comme ça ma xool mais gis naa ci benn njëriñ mo gis naa si résultat ndànk nag parce que yàgguma ko jël mais gis naa si instant bi nii bon loo nga xamante ne bon parce que dama koy jël en même temps bon le matin dama koy jël en même temps le matin su ma ñëwee dinaa def entraînement yu ndaw après jël ko dem sa naan tey après biscuit jeex na mu ne ma non seulement loolu mais daf am njëriñ loo nga xamante ne moom la def ci yow parce que tamit nit fii liggéey bi dafa metti liggéey bi dafa metti parce que amuñ ci dara comme amuñ ci dara lu nga xamante ne lu ñu am nañ ko yóbbu Sénégal wala feneen li ngay liggéey yow boo parewul loo ci mën a liggéey kon tey ngaa liggéey tey ngaa toppatoo sa bopp bu nga xamante ne di nga am kantan di nga am force bu nga xamante ne di nga mën a aller en avant waaw ma ne que loolu nag moo tax ma gën ci dugg ci may confirmer rek que li nga xamante ne njëriñ bi nga xamante ne moom am ci biir daal bon parce que on se dit la vérité parce que médicaments yi nga xam ne moo ñu jaay si pharmacie jariñu dara am na ñu bari ñoo xam ne dañu naa prix bi dafa seet non bul xool prix bi parce que am na xam ne dafa la koy jaral bul xool prix bi xoolal sa bopp li nga xam ne moom moo la amal njëriñ sa yaram parce que qualité la parce que bu fekkoon ne médicament la comme yëpp lan moo tax bii jaar lii moom jarul loolu ça veut dire que am na tax am na lu tax vraiment am na bëri ñu bari ñoo xamante ne dañu naan dafa cher non bul xool cheraay bi yow xoolal sa wér gu yaram li nga xamante ne moom moo la arrangé parce que li ñu la jox ni qualité la du question que da ngay dem ci pharmacie bi ñu jox la ba nga xamante ne jar 2 euros wala 4 euros mënul niroo ak li nga xamante ne moom moo jar 100 euros mënul impossible ba tax na bon man maa ngi confirmé bon dinañ ci gën a encouragé bon képp ku nga xamante man xam naa ko bon man naa jëm waxtaan yow wax la exactement produit bi nga xamante ne moom moo ne sur le marché parce que par commande nga ko maanaam moo na ko dem si marché bi fekk ko vraiment moom man dama si jël comme master bi nga xamante ne man daal la ko jël si moom si ndey la mi laa ko jël mu ne ma après la mooy wax collège bi mu ne ma lee bu fekkee jël nga mën nga jël master bi ma la jaayoon nga ko ciy boole mu ne boo ko ci boole maïs instant bi ci loolu la bëgg a provaré bon pour dugg ci master bi nga xam ne moom jaawoon na ma ko autant pâte dentifrice moom lay utiliser waaw crème bi moom la koy utiliser ak shampoo bi plus encore parce que tamit qu'on se dise la vérité parce que loolu def sa yaram loolu def sa bopp du yàq loo xam ne da nga koy def sa bopp du yàq li yàq mooy nga dem ci biti di def jënd loo xamante ne jarañu la dara loolu moom yàq la mais loo nga xamante ne même buy jar 1000 euros sa bopp la jël bon ma li ci encouragé nag képp ku nga xamante ne bon yaa ngi ciy yëngatu maa ngi ciy encouragé ak képp ku nga xamante ne man xam naa la bon man maa ngi toog waxtaan ak yow bon dinaa toog expliquer exactement parce que man tamit moom ndaa mi moom a dugal ci réunion bi mu ne ma tey am na réunion formation dugal nga déglu exactement pour confirmer la li nga xam ne produit bi nga xamante ne moom la ñuy jaay moom la ñuy publicité yu demee noonu mun a xëy na mën naa am yoo xam ne dinaa la ko di expliquer mais bu fekkee formation am na dool nga déglu attentivement xëy na di nga gën a comprendre exactement produit bi nga xam ne moom la ñuy jaay daal lañu ko waxee bon une autre fois maa leen remercier plus encore boobu léegi xam nga maa leen tamit di déglu daal rafet na kàddu yi dal na Rose damay confirmer Rose si moom mooy ñëwal waaw dama bëgg confirmer lu combaan wax comme man départ bi balaa ma si doon dugg bon bi ma gisee mamita statut affaire yi ma laaj ko prix mais prix ma wax prix daf ma impressionné woon mu ne ma prix moo xam nga looy def xoola xam nga looy def kaay ma intégré la nga doon socio nga xam ne prix da lay revenir à bas prix xam nga day wàññeeku doon à bas prix xam nga léegi mu intégré ma jënd bi ma jëndee affaire xool parce que damay football damay boole football bi ak liggéey mais chaque jour Rose su ma wàccee si laal bi xoolal avant may jóg taxaw damay am problème mais bi ma commencé laal produit
ñoo commencé laal produit dem 1 mois 2 mois xool mais damay wàcc laal rek dox dem sama yoon dara laalul sentir dara benn fatigue dara suñu équipe ñu rajo Saly lañ daan laal la ñuy laal bu ñuy avant ñuy commencé football mais man bi ma commencé si kii bi nu mu tudd frotté bi nu mu tudd thermolotion sama gars bu ñuy laal rajo Saly man thermolotion bi lay laal dinaa football 90 minutes laa la xoola ma pare sangu ñëw xoola jóg dem sama yoon te xool dama doon def lendemain match dama am problème pour wàcc laal mais léegi dara la sentir retour dara lay woon ni produit moom macha allah produit dara gën kaa baax dara wala man produit lépp la man comme ni ma ko waxee sànq rek Arsenal laa si yor sama Arsenal bopp laa yor waaw parce que am tax Momo loolu amul tax li ngay wane amul tax mu am solo du forcément yow da nga war a def production ci LR forcément da nga war a am xaalis bu bëri ci LR mais am nga loo xamante ne nii am nga ko comme arme tey voilà mooy xam nga say qualité produit di nga jëndee 10 jaayee 10 di nga jëndee 10 jaayee 20 jël sa bénéfice def sa poche waaw soo defee sa 1000 points comme nga dugg supermarché rek jënd ñu jox la benn carte ne la am nga ay punto may nañ la ay punto si xam nga yow mosoo dem Mercadona ne leen li ma fi nuggoon démb am naa ay punto démb li ma nugg doon démb tamit am naa ay punto ak tey punto yooyu noonu fay leen ma ko xaalis existé wu waaw te jamais mosoo dem si benn supermarché ne leen li ma jënd yëpp fay leen ma ay punto si nga am opportunité boo xamante ne nii duggoo pour def position duggoo pour liggéey duggoo pour dóor nit ñi non mais yaa utiliser mu jëm si sa bopp yaa gis résultat loolu da nga ko war a tasaare di recommander say produits koo xam mu lay jàmmat douleur articulation yow moom am nga solution te bul xam loolu bàkk bi ci am ngërëma suñu borom nit a ngi souffrir ci benn affaire nga jox xanaa xamoo gàngu ndoxum siti bii ngeen di gis faj na góor bu tële ñu bari xamuñu ko parce que gel aloe vera à boire bi ak Pro Blanche bi moom mooy fay ndoxum siti est-ce que xam ngeen ne ndoxum siti bu garaaw ci góor bu chronique doo fonctionner ndoxum siti day yàq kiw góor sëy góor nu muy sëyee da koy yàq day wàññi dooleem carrément waa léegi mu koy naan di ko naan di gis résultat deret bi di raxasu muy sedd mu ne man damay fonctionner léegi normal kooku dafa am da nga am fayam amoo fayam mënoo dugg tey ci pharmacie bi jënd benn collagène boo xamante ne nii ñu ngi ko affiché 5,90 € nga tourné yem si Rose mu jaay la benn collagène buy jaay temps mënoo leen comparer mënu ne dafa am pourquoi te pourquoi bi ku ko naanu doo ko xam mooy lu combaan wax donc moomoo yow am nga lépp pour vraiment recommander ces produits naturellement nag parce que yaa ko dund yaa ko xam comme man rek sama kanam bi may dugg LR yàq woon na kenn gisatuma woon nii ci vidéo nii réseaux sociaux sama yaay waxatuma ak moom appel vidéo sama papa waxatuma ak ñoom wax appel vidéo parce que sama kanam mooy yàq woon mais bi ma demee ba gis résultat ak samay produit kenn mënatuma wax leneen ci beneen produit man lii laa gis ndax moo ma def résultat donc il faut ñëpp partenaires yëpp comprendre xam que ni seen produit LR yi du teg nit gàcce bu recommandation yi jaaree yoon. Rose maa ngi jégalu ma amoon appel. amul solo yow Combaan mais merci beaucoup dama la doon dëgg rek li nga doon wax. confirmer li nga doon wax pour wax tamit am nga actu yëpp pour vraiment mën a démarrer sa activité. Inch'Allah normal naturellement. Inch'Allah. merci beaucoup. ñu continuer ci collagène bu jigéen bi maa ngi leen doon wax effet yu muy def yëpp. merci beaucoup Combaan li nga partagé am na solo wax ji tey na dal na am nañ ci njàngat am na aussi tamit luñ ci jàng c'est vraiment dommage que maa ngi jot ay message am ñu ne ñu ngi bëgg connecter mais mënuñu dugg je sais pas pourquoi parce que code bi RDV laa def en majuscule lu tax mënuñu dugg xawma aussi tamit mu nekk benn présentation boo xamante ne ni imprévu la boole ma ko woon samay programme dama toog ni yor sama ordinateur suba ba léegi di def LR ma jékki-jékki ne temps bi nga xamante ne ni am naa ko si samedi soir bi def ma dara naa def formation mais lii tey bu nekkoon formation bu ñu partagé préparé ko dina nekk formation bu doy waar waaye léegi ñu continuer si Elixir bi maanaam naan bu ko jigéen di naan ni ngi si amee confiance
voilà donc balaa may continuer si élection bi pour wax leen ne leen LR allemand yi dañuy liggéey allemand yi ñu fawuñu démb borom LR ci boppam def na benn vidéo boo xamante ne nii nee na lu mu dund ci LR bi musu ko dund succès bu mel ni brosse Z-Gar bi ñu def lancement amatul ci benn dëkk donc si brosse boo xamante ne ñaata lay jar ci xaalis maa ngi jéglu sama gars yi xam naa formation du formation bi mais fin formation bi dinaa ñëwaat ci sama kanam loolu du problème dinaa ñëwaat léegi donc mu wax succès bi mu am si brosse Z-Gar bi ak contentement bu mu am te gis ngeen brosse Z-Gar bi li muy jar et tout ça pour te dire que nit ñi ñoo tollootul lii dafa cher parce que dañuy liggéey di fighting ñu fay la amuloo lenn looy ñu ko xalaat loolu yónnee xaalis bi Sénégal fàtte sa bopp bu dee jigéen yaa ngi def erreur wala ngay jël sa xaalis di ko mbaq Sénégal wala di ko dugal feneen wala di def du n'importe quoi defara sa bopp ba pare parce que boo génnee yow la ñuy xool dundal loo fekkee donc ni nga koy waxee nii noonu nga koy waxee sa client boo timee di ko jaay comment ça que dafa cher produit bi cher looy jënd di def sa bopp nga reveniraat ko wax ko ne que mi ngi def erreur bu mu jàpp ne lépp dafa cher que àdduna bi dañuy nekk di daw di jël lu ñu am rek bule ko Sénégal moo nekk si ay problème duñ la fekk si de donc defara sa bopp ba pare balaa ngay def leen donc collagène bu jigéen bi daf lay rajeunir loo daf lay may karaw gu rafet man dama seetlu toog naa 2 mois yoo xamante ne naanuma ko benn jour may fireeku sama karaw bi du ruus ma ne man c'est pas normal sama karaw bi du ruus nii naa delluwaat ci li ma xam rek muy collagène bi collagène man personnellement su ma koy naan sama kanam gi day mel ni kanamu xale day nooy nepp suave mel ni velours ba pare damay am confiance ci sama bopp gis leen ne man dama am confiance sama bopp dama am confiance ci sama bopp parce que su ma xëyee balaa may def dara wala ma nekk ba pare jus d'orange lu muy def nit gis ngeen ko ñu bari dañuy bëgg bu ñu xëyee dañuy bëgg naan jus dañuy pressé jus d'orange naan ko parce que dafa baax base bi loolu la donc boo koy naan day tax nga am confiance sa bopp day tax nga nekk jox la nga am confiance may la ay ongles yu rafet sa karaw dootul ruus sëkk bu rafet delluwaat la nga nekkaat xale surtout jigéen ñi nga xamante ne ni dañuy sëy seen sëyukaay day tëju parce que bu leen fàtte ne réew buy ibbeeku yaa ngi naan collagène bi yaa ngi notaat que ne sa wey man su ma leen wanoon sama pooj avant fekk dafa nekk partie boo xamante ne mënuma ko photo dinaa jéem a intentaat nag photo leen photo bu ndaw yaa 2 ans avant ak léegi nii te 2 ans avant daan moo naan collagène te at yi ñu dugg at yee bay passé ak bii naan naa ay collagène ba doyal démb lay xool ni si samay photo rek gis ne 2 ans si ginnaaw sama réew ci sama pooj yi dafa ibbeeku woon démb ma xool sama pooj yi gis ne dafa liis te def ma ci benn produit nekk te collagène boobu noonu moom moo lay tëjaat artistes yi ngeen di gis ñu naan kii dafa pikiru kii dafa def chirurgie kii dafa def ni collagène yu ñuy naan buñ leen waxee ñaata lañ koy jënd du ngeen ko gëm donc allemand yi foowuñu li ñuy def xam nañ ko bu baax xam nañ fuñ ko teg cheru da ngay juste da ngay wax ak nit ki revenir ak ko wax ne que da nga am ay produits yu baax pour cette recommandation gën a facile donc sëykaay bi nag moom jigéen ñëpp bëgg di dellu di nekk xale ban jigéen moo bëgg sa sëykaay du mel nu muy mel wala di kii non da ngay bëgg delluwaat nekkaat xale nu muy tëjee say vergetures delluwaat la nga nekkaat xale noonu lay tëjee sa suuf carrément jigéen da ngay toppatoo sa bopp moom lañ fi am voilà donc dafa am solo collagène bi bu ngeen koy recommandé ngeen xam bu baax li ngeen wax si seen catalogue defal nañ leen ci ñaata pourcentage collagène moom moo ci nekk même bu kii bi bu góor bi aussi si seen catalogue lépp bind nañ leen ko bu dee ay italien am ngeen ko français am ngeen ko espagnol am ngeen ko allemand am ngeen ko ngeen di lire pour vraiment ngeen xam li ngeen wax pour seen ay client léegi bu ñu jógee ci loolu ba pare man am naa sama collagène maa ngi koy naan partenaire LR la am naa sama famille am naa sama xarit yoo xamante ne dugaloon naa leen ci LR mat na 1 an wala 2 ans
bu yaakaar ne fay nañ seen kit de démarrage de musuñu fay seen kit de démarrage te am na 2 gens am nañ boutique numéro sociaux am nañ lépp mais xoola yàkkamti ma sama dara damay jékki-jékki rek gis kenn ku dugg jënd benn collagène beneen mois bi ma gisaat mu defaat collagène beneen mois ma gisaat ku jël collagène bi dafa réew àdduna ñëpp xam nañ aussi tamit bu leen ma jiitu su Marème Faye Sall li ma ne wax ne xam naa ne ngeen yaakaar ne damay waxante moom Marème Faye Sall mi ngi wër collagène bi di jóge Allemagne te nag bu yóbbu ngeen xam ne collagène bi di jóge Allemagne bii la élixir bii mooy jóge Allemagne egg na nag ci moom léegi man damay def bu yeggee comme yegg na ci moom ma xool nu may def ba bënn mission bi dugg foofu mais mi ngi wër collagène bi di jóge Allemagne kon collagène bi wër na àdduna occasion la pour yéen ñëpp ngeen mën jaay seen produit mais ngeen xam bu baax Rose bu démission bi bu duggee palais dinañ tekki de ñu ñëppay tekki bu ma kenn suufu bàyyi leen ma jaay samay collagène ak samay body mission waaye ku may jàppale ma dugal body mission bi man may ma body mission bi rek ay waaye jàppale ma dugal body mission bi waaye jàppale ma body mission bi am jam ngeen foofu ay clients yi am jam ngeen bu la Rose yóbbul nga ñëw ma yóbbu la palais Binta yóbbu ma palais wóor na yàlla yóbbu ma palais léegi booy coupé may woo garde corps Marème Faye Sall bu ma kenn suuf daal yow yaa ko tudd de yow daal Rose yow yaa ko tudd bàyyi ma ayca ñu ñëw si spray emergency bu fekkee jigéen nga danga am ay perte blanche danga am ay infection vaginale da ngay jël sa gel intime tey duma ñëw ci côté kanam si spray emergency bi lu muy def bëri na naa leen ci laala tuuti rek lu muy def spray emergency baax na si bëñ bi metti baax na ci ko amee xetu gémmiñ parce que bëñ bu bënn bu lekk yàgg du ci dugg da ngay dem ba day xeeñ day am xet donc boo jëlee sa pâte dentifrice gel bu LR bi ma raxas say gémmiñ ba pare wala bu microsilver bi da ngay jël spray emergency bi di ko pompe si say bëñ ak say gémmiñ da ngay dem ba odeur boobu day dem bu fekkee da nga amee mettitu nopp nettoyer sa nopp ba mu set jëlal spray emergency bi pis ko nettoyer ko ba mu set day wàññi douleur bi su fekkee da nga am crasse wala góom si sa bopp spray emergency bi ak gel concentré bi mi ngi nii mën na si dara piccu kanam fekkee da ngay traité sa piccu kanam sànq maa ngi jot message boobu noonu ku ma wax ne ma naa ñëwaat acné si sama kanam bi bon lii rek laa ko fay spray emergency bi gel concentré bi di sol ma sama microsilver yor sama brosse Zelgar ak samay quelques astuces yu ñëw xam naa dinaa si ñëwaat ci beneen formation donc loolu laa ko fajee donc ñu ñëw si ñi nga xamante ne nii dañuy am infection vaginale parce que tamit jigéen ñu bari ñu ngi amee acné voilà jigéen ñu bari ñu ngi amee acné dëgg la acné mën na nekk allergie mën na nekk stress yooyu yëpp da koy def mais infection vaginale tamit mën na jox nit acné maanaam bu fekkee da nga nekk jigéen nga war a am perte blanche sa perte blanche yi dafay changer am ñoo xamante ne bii marron bii jaune bii blanc et tout ça loolu infection moo koy def en général te infection yooyu noonu su fekkee naanoo comme keroog tata Xadi li mu wax si gel aloe vera yi am na gel aloe vera yoo xam ne danga koy naan mu raxas sa biir ba mu set loolu dootoo ko amati donc loolu tamit dafay def nit picc kanam donc lii nee naa leen mooy alcool ci biir kër li mu fekkee da koy fekk ni ngay pomper sa picc kanam ba mu set wecc noonu lay defee infection raxas nettoyer sa kanam en tant que jigéen da ngay jël sa gel intime raxas sa kanam ba mu set nga jël sa spray emergency nettoyer ko sa kanam di ko def de temps en temps wala tous les jours da ngay dem ba infection vaginale boobu day wàññeeku ñu ñëw si gel concentré bi ana mu fan laa ko teg sax voilà mi ngi nii gel concentré bi mooy ñetti doomu pennaari pour confirmer li may wax bu leen neexee bu ngeen demee pharmacie laajte leen lubrifiant loo xamante ne ni jigéen da koy utiliser am na jigéen ñoo xamante ne ni boy na duñu bu ñuy nekk seen jëkkër yi duñu tooy
dañuy wow te jigéen bu wow moom baaxul donc loolu feebar la mën na bañ a nekk yëg-yëg mën na bañ a nekk nu mu mënti doon mais moo tax ñu utiliser ñu bari ay lubrifiant même budul sax tooy bi sax lubrifiant bi dafa baax gel concentré léegi bu ngeen demee pharmacie da ngeen def spray rek ngeen laajte benn lubrifiant boo xamante ne ñu ko defaree base aloe vera du fa jeex du fa xaaj donc gel concentré bi comme ni ngeen ko gisee ni gel la naturel gis ngeen ko ni nit mën na ko utiliser def ko comme lubrifiant voilà amul odeur du la def dara te du la indil benn jafe-jafe si sa yaram nii sa kanam bi gën a garaaw nag mooy gars yi di xam nga lan la ñuy def am na partenaire bu ma ko partagé léegi mais duma wax turam papier film aluminium bi la jël karitem ak karitem nu mu baaxee ci jigéen jël gel concentré bi mélange ko jël papier aluminium bi def ko ay boule dugal ko ci congélateur bi saay bu waree nekk ak borom këram fekk def na lu muy def ba pare nettoyé boppam ma nga xam ne tëdd rek si def laal ko naan ci kanam noonu loolu ëpp na àddina la dee leen ko def ku fi seytaane jaay nga naan da ngay jaay jong bu forox dem marché aslem di fa yónnee ñu leen yónnee seen bul yooyu te xamuñu kenn xamul bulul lan la si yan anam lañ ko defaree yan produit lañ ko def ay saf-safal ak ay yu kenn xamul am ngeen seen ay produit yu naturel base bi aloe vera la te jigéen ñëpp d'accord nañ lu karité di def bu nangu kenn di la jaay ay produit ngay ut jonge gu forox ak di jaay garaawul naan danga koy def sa kanam te nga am sa gel concentré 90% aloe vera moo ci nekk dafa naturel nga jël sa karité mélange jël sa kiiwu armignon papier armignon yu ñuy toggee def ko say boule yu am jom dugal sa frigo saay boo soxlaa def sa kanam doo am odeur dina dindi sa infection vaginale te di nga sëy bu am jom na këri génn waaye si formation bi waaye lii xam ngeen ne formation bi fii ngeen koy amee tant que këri génn duma eggali formation bi duma ñëwaat ci beneen tem na këri génn waaye puus kër yi ni muy génne ñun kay dañoo nekk bus bee ŋaang toog diglu ba ŋaang jommi kat ñu ko danoo jommi yow moom di nga ñëw léegi si gel concentré bi da ngay foog ne dama lay bàyyi noonu di ci ñëw léegi dama la bàyyi yow wax nga ko pare wax nga ko wax naa ko wax nga ko kay yow kër yaa ngi wàcc de yow lépp nga xam kër yaa ngi wàcc gaay kafuñ na kër yi wàcc ndànk ma jug fomp sama loxoy lubrifiant bi laa doon wan nii da lay def maa ngi ñëwaat ayca ñu eggali suñu formation oh yeah kër yaa ngi ñëw kon ba léegi ay ñoom Sophia Diop suna ëpp na Ndeye Penda Yacine Sall merci beaucoup Abe voilà donc gel concentré bi loolu lay def sama gars yi effectivement lu am la il faut ma wax leen ko pour ngeen xamee ko noonu parce que LR ci boutique bi mi ngi jaay am na tamit beneen secret bu am parce que tamit bu leen fàtte jigéen ñu bari dañuy utiliser cristal te cristal bu ëpp bi baaxul donc am ñoo xamante ne ni seen fort la ñu ngi koy def am ñoo xamante ne aussi tamit buñ ko mënee continuer nañ ko continuer mais dama bëgg rek ngeen xam ne am ngeen cristal mooy thermolotion bu leen ci ëppal thermolotion man su ma koy recommander maanaam di ngeen di dem jëndi ay mantel di defi kan xamul éviter leen ko parce que dafa fort nii ma defee nii thermolotion bi gis ngeen ko nii nii ngay def sa loxo gis ngeen lii toq bii nii na gel concentré bi ëpp na karité bi ëpp nga bàcc ko congelé ko tamit def ko sa congélateur di ko utiliser aussi comme lubrifiant voilà loolu tamit benn astuce la boo xamante ne nii dematuma fenn wala
ku mën a bañ a dem fenn di ut ay produits ñu la koy envoyé ay mélange te xamoo luñ ko defee ban produit lañ ko def donc lii système la boo xamante ne am nga ko ci say produits LR donc lu tax ma leen di wax lii mooy ñu bëri ñu ngi am ay produits ci seen kër di am jafe-jafe di ko jaay parce que tricot yi xamuñu ko affaire yi sew yi nekk ci produit yi xamuñu ko waaw man léegi damay def LR chaque dimanche wala chaque samedi wala chaque vendredi soir dinaa dem tour wala dinaa dem xew-xew maa ngi fa fekk sama mënoon jigéen yóbbul sa gel concentré yóbbul sa thermolotion wane say astuce yu baax danga koy jaay Penda wax ko Aïda wax ko Nafi wax ko Awa affaire bi wër fuñ la seeni di ngay ñëw fu tur amee ñu ne borom xeetu mbaax yaa ngi noonu te ay produits loo xam ne du la teg gàcce résultat bi danga koy am ni donc yor sa produit sa biir kër te xamoo noo koy recommander xamoo noo koy jaayee. Il y en a pour tout le monde là. Si tu n'en as pas assez, tu quoi? Yow client ngay wax coupé waat na produit xanaa ku jënd produit la moom day xaar voilà donc fan laaj tëjee yéen sama gaay mooy gamme capillaire bi daf ma neex dama ci def formation lu bari sax. donne-moi le sachet bleu de l'université. Attends, je vais couper ton micro. Je sais pas. C'est bon. Ma ñëw si gamme capillaire bi duma si sori nag du ma ci yàgg parce que formation 40 minutes laa waxoon te 40 minutes yi jot na gamme la boo xamante ne nii góor jigéen mag ndaw pa mère xale ñëpp mën nañ ko utiliser parce que démb sama benn xarit daf ma may parfum karaw ñu bari dañuy jël ay eau de cologne di ko def ci seen bopp yi da lay bijaawloo baaxul di nga am xeet gu ne mais daf lay bijaaw day tax nga teel a am bijaaw comme ñun sénégalais moom ay tell mari def rek di jaay ay jonge parfois di garaaw di jël n'importe parfum di ko def sa bopp parfois am na sax loo war a utiliser ñu ne dañ ci war a def parfum bi di ko def mais mooy tax sa karaw bi sa bopp di weex ngay teel a am ay karaw yu weex voilà c'est vrai que tubaab bi yàgg nañ am ay parfum di génne ay parfum partout mais léegi dañ ko gën a defaraat ba nga xamante ne nii duñu bëgg kenn boppam di xeeñ mais bi di ci dafa différent ak yeneen yi parce que ñoom li leen tax a jóg mooy mu am huile ba pare am parfum nit ki boppam du xeeñ te booy tëdd ak sa borom kër sa bopp du xeeñ parce que tamit nañ leen waxante dëgg lal dafa xat te ñaari nit ñoo ko séq booy tëdd war nga mën a préparer sa bopp préparer boo xamante ne ni même bu dee greffage nga takk respecter ki ngay tëdd nga pañe sa bopp ba mu rafet wala nga pañe sa karaw ba mu rafet nga jël sa spray bi piis xetam ëpp na lii àddina la nii da ngay def mu jox la li nga bëgg ci odeur ci sa karaw booy tëdd tamit même chose ci sa karaw ak ci sa greffage ak noo mënti doon mën nga def ci red mën nga def ci frisé comme ñun man damay wax parce que ay sénégalais lañ te lu ñuy utiliser ci ay perruque dafa bëri mën nga ko def ci sa perruque mais pour karaw la am na 7 huile yu bokkul ak sa morom am na huile d'argan am na huile d'olive am na huile de coco am na avocate ak 7 huile daal yoo xamante ne bokkul sa morom rim naa 5 yi yeneen 2 yi girasol tamit am na si ci gamme bi man damay def saay bu nekkee promotion dama si jënd lu bari lii yëpp gis ngeen pompe bi la parce que dama koy maye lu ci ëpp wala ku ma laaj benn traitement pour karaw wala ban greffage laa mën a diw lii yëpp spray bi la gis ngeen man dama ci am lu bari parce que dafa bokk ci produit yi may gën a jaay mooy Nutri Repair bi pour ngeen xamee ko noonu donc masque bi pour ñi nga xam ne seen karaw dafa ruus
seen karaw day waw seen karam dafay naqari pour pañe parce que ñu bari bu ñu firee ko di raxas seen karaw gi dafay def boule pour éviter loolu nag da ngay njëkkee masque bi am na cette huile moom tamit soo njëkkee masque bi demele sa karaw ba mu demelew nga létt sa karaw raxas demelant bi raxas masque bi def sa shampoo soo paree nga jël sa pomme def ko ci sa karaw foofu toj donc lii mu nekkee masque bi noonu la bi nekkee shampoing bi dafa am shampoing bi mën nga ko utiliser tous les jours saa boo bëggee raxas sa bopp muy góor comme muy jigéen donc shampoing bi tam mu ngeen ko utiliser ci seen karaw dafay maye karaw comme mën ngeen utiliser tamit ci seen ay greffage léegi beneen secret boo xamante ne à chaque fois nee naa leen chaque jour dama leen koy partager pour ñi nga xamante ne ñuy faral aussi tam di teg greffage parce que maa day taali boo jëndee sa greffage mu cher bay bëgg dee surtout frisé te xamuloo nuñ koy toppatoowee donc loolu y a problème léegi nag ñi nga xamante ne nii dañuy faral di jël seen ay perruque di ko yóbbu si ay salon de coiffure ñu leen defal ay soins ñu koy fay et tout ça démêlant bi nga xamante ne nii moo ànd ak gamme bi ba pare démêlant bi day nooyil karaw dala koy nooyil ba mu nooy bàyyi sa bopp bi odeur bu neex karaw laa leen wax de wax ma leen greffage mais comme man dama nekk ni koo xamante ne dama yàgg jënd produit pour ay cheveux bi ma demee ba découvrir que ne tubaab bi démêlant la ñuy jël ak ndox mélanger ko moom mooy démêler cheveux frisé si laa arrêté di dem si boutique tubaab bi di dem di jënd ji ay produits spray pour démêler sama cheveux non dama jël sama démêlant bii di ànd Nutri Repère bi ma jël sama bouteille boo xamante ne comme bii rek amul dara ma def si ndox moitié bi jël démêlant bi sotti si bouteille bi yëngal soo paree da ngay gis day weex tal boo ko defee sa greffage dafay suave da ngay dugal sa loxo da nga gis affaire bi day démêler wu ba ma ko découvrir ba léegi moom lay recommander képp ku ma xam ku may jaay tamit cheveux damay dem si butigu Tino bi jënd sama ay butéel yu transparent sama butéel bi mën naa ci am butéel yu bari parce que tuuti démêlant laay def ndox yëngal dugal si kii bi paquet bi yónnee la ko ne la pour nga def ko si sa cheveux frisé day tax mu démêler pare day xeeñ xeet bu neen soo ko defee benn yoon ñaari yoon dama waa Rose produit bi foo ko jëndee lii fu ma ko mën a amee maanaam mënoo ko am fenn il faut nga nekk partenaire LR pour mën ko am ba pare aw ma produit boobu kese pour yow de am naa yeneen ak yeneen pour yow ma wax ak yow nga miir dugg ibbi sa boutique di jënd di def sa bopp loolu tuyaaba bi nga koy am de kenn dafa xam ni mu toll boo demee nag ba ñam njaay bi di commencé di jaay di am say bénéfice partenaire bu am jom ngay am foofu recommandation nit da koy mën xam sa produit maîtriser ko tamit am na solo lool ci présentation yi ak si sa activité donc sama gars yi maa leen remercier si seen jot ak seen yitte yi ngeen bàyyi yëpp toog déglu formation bi pour jàng ku dul jàng mënuloo wax boo wax loo xamante ne nii xamuloo ko ci produit donc programme mu ko woon mais bàyyi ngeen seen temps yëpp toog déglu maa ngi leen di remercier yéen ñëpp di leen jox beneen rendez-vous ci yeneen formation ñu ñëw nag ci système point naka la LR di fay partenaire bi moom partenaire am ak partenaire bi dugal ak partenaire am ñaari commentaire lay jël wala ñaari question xëy na peut-être wala ñaar ñuy partager après duma jëlaat keneen waa Rose allo ziar naa la allo waa ay delu ziar mbaa yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah formation bi am na solo merci beaucoup waa man de dama doon laaj comme boo ci woo xeesal nii comme yan produit nga ma ndax par des fois sama kanam bi day def ay picc bu picc yi dañee dafay def ay taches noires mais duma xam yan laa mën a utiliser ci LR ba nga xamante ne du lakk sama yaram bi daal pour bu ma mën a diwaale da ngay xeesal waa da ngay xeesal damay diwoo xeesal waa ok foofu ñaari question rek ngay am bu fekkee da nga nekk nit comme man parce que man damay utiliser ay produits yoo xamante ne daf may leeral c'est vrai duma ko nëbb waaw mais dafa am système bu may demee ak sama kanam mënu moo wax leneen loo xamante ne dund ma ko wala defuma ko système bu may utiliser mooy benn moment dama arrêté diw bi pour xam réellement ndax diw bi moom ko def wala allergie la wala stress waaw bi ma posé nag carrément dama ñëw pharmacie xam nga pharmacie dañuy jaay ay tube yoo xamante ne day leeralaate waaw léegi nag damay jël sama tube yooyu di ko diw si sama kanam guddi bu guddi su may tëdd
mais nag su ma xëyee ay produit LR laa def sama soin mooy comme nan gel papaye bi moom laa doon seulement wala micro silver bi diw si sama crème micro silver mais su ma ko continuer woon noonu pendant 1 ba 2 mois damay ñuul éviter ñuul nag su ma xëyee samay produit LR laay soigner samay kanam moom laay def comme soin guddi gi nag ma jël sama benn tube bu baax wala sama benn sugle bu baax def ci sama kanam te day tax sa kanam du ñuul te di nga retrouver waat sa temps waaw yow noonu ngay def da ngay jéem a am benn micro silver wala benn kii papaye bi moom amul parce que été la ko LR di génne instant bi góoma ne di nga ko am da ngay jël micro silver di sëmñ sa kanam de temps en temps ngay jël pomme de terre dagg ko def ay tranche di ko bomb sa kanam tomate aussi tamit baax na day dindi tache micro silver bi tamit bu la neexee mën nga teg le 10 jours yoo xamante ne ni da ngay sëlmu sa kanam rek fomp rek bàyyi noonu jéem a teg benn diw parce que micro silver boo koy sëlmu sa kanam bàyyi ko noonu durant 1 semaine nga di ko def day jékki-jékki tache noire yi day def ay ronron yu weex yooyu nag da ngay xëy taxaw si seetu laal nii rek nga gis affaire bi day tëj mu dañ waaw noonu lay def waa baax na waa micro silver moom maa ngi koy sëlmoo waaw kon nel di ko def mais da ngay tegle benn 1 semaine dégg nga di ko diwoo mais suba ngoon guddi ak bëccëg mais boo paree bu ci teg crème nga koy bàyyi noonu baax na si trop dem nga teggi ñuul yi waaw aussi tamit bul fàtte am nga sa brosse Jetgar bu bees bu ànd ak lancette bi utiliser inshallah ok jëmm masha Allah man dama la bëgg maa la raw fu merci beaucoup ko bëgg na la ok merci jëmm amaatuñu commentaire wala partage sama gars yi da ngeen am jàmmade barki yonent bi ñu fi connecté ñëpp yàlla def ñu nekk ay partenaires yu am jom bokk ci leader yi gën a mag ci leader yi ci àdduna bi pour bi ñuy defaat Grèce ñun ñëpp ñu ànd ñu xamante bu leen cof LR bi sama gars yi bu leen ko cof nekk leen ci xëcc bu dak dikk jàmm si yéen Ndeye Khady Amina gisaatuma leen de may maa ngi leen di tàggu di leen wax bye bye maa ngi doon lekk ji dama xaw fii man kañ man maa ngi nii déglu ba naaw bëri naa ay morom noonu la ma leen jàngat rek ngeen ci jàngat ba pare texte nag war a dem nag passer à l'action nu mu demee noonu da ngeen dem pare ne ji bàyyi ma fii non testé li nga wax nii man waxuma dara de man formation bi gel concentré bi la ñuy essayer ak salaamaaleykum Rose waaw salaamaaleykum ku essayer da ngay dégg jàmm barki salaamaaleykum Rose maaleykum salaam Rose na nga def yaa ngi si jàmm kooku dafa mel ni Marème la de borom Italie Marème tey daa connecté de grazie mille ciao ciao Rose na nga def ciao bella capisci italiano man tey dama la italiano de Rose yaa ngi si jàmm man la Marie jàmm c'est bien maa ngi déglu boobu ba tey dama ne naa noppi rek déglu affaire yi macha allah nuyu naa ñëpp fay nañ la déglu naa macha allah noonu la ba jàng nga si waa jàng naa ci bu baax a baax muy bien muy bien merci kontaan naa trop maa la gën a kontaan merci ok nekk si jàmm ciao nekk leen si jàmm sama gars yi ci beneen formation incha allah maa faama maa lay nuyu gis naa sa vidéo seen naa la fay na la formation bi top bi moom beneen la mais dañoo yéex bii ñi ko tardé laa yore mais ñi ko tardé wul moom non c'était imprévu mais amul morom macha allah mais nangu naa la ba yaa ngi si jàmm naa la raw maa ngi si jàmm baax nekk si jàmm merci beaucoup c'est gentil merci sama gars yi nekk leen si jàmm Rose xanaa xamoo nekk formation last minute yi moom mooy dal yow nii dafa neex bu ma sax mu jël instant bi last minute yi day dal de Amina dafa mën a xaste rek waaye last minute yi moo gën a non dootuma wax dara Momo merci beaucoup merci à toi te partage aussi merci Momo waa ak Sembène Combaan merci beaucoup am na solo trop Fatou merci beaucoup Suna merci sama gars yi nekk leen ci jàmm ciao Pourquoi? Parce qu'il était volontaire.